bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Nourou Darayni fuñ fi mën a nekk dañu safoo ci plateforme yépp yi nga xamante ni Nourou Darayni nekk na ca ñu ngi leen di nuyu di leen ziara waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi al cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di tarixatil muridiya di ko ñaanal suñu borom dolli wéram dolli tawfiixam ba lépp lu mu yéene ñu yéene ko ngir mu yóbbu fa liggéeyu lislaam bi suñu borom defal ko lu faw suñu njort ak ay njortam barkeb cheikhul xadim bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ginnaaw loolu nag ñu jël nuyoo kër gi di ko teg ci loxob jëwrini kër gi muy jëwrini alxaaji Moor mu jàllaleel nu ko ci mboolem mbokk yépp. bu ko defee mbokk yi dañuy fas yéene dikkaat ak yéen rek comme niñ ko façon yéene di àndanteeg yéen ajjuma ju jot ñu ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu benn bayaan ñu koy wax waxtaan woo xam ne das koy jëm ci di seetlu alquran seetantal alquran ak njariñ yi nga xamante ne amee na ko comme niñ ko defee woon ci aljuma yi weesu. mu mel ni itam dikkuñu ne dañuy tafsir déedéet xam-xamu tafsir loolu moom yegguñ ci loolu ci mën a tafsir alquran di ko firi baat par baat déedéet waaye dañuy def rek loo xamante ne day mel ne maanaam dañuy mel ni dañuy seetlu yenn njàngeet yi ñu mën a jële ci alquran rek ndax alquran mooy téere boo xamante ne ci la suñu borom bi subhanahu wa taala def suñu léppi xam-xam ci la def suñu léppi njub itam lépp lu ñuy seet ci njub manees na koo seet ci alquran xëy na nag maanaam nit ñi seenu gëstu ak seenu seetantal moom mooy xaw a des léeg-léeg waaye bu fekkente ne jumtuwaay yi war a tax ñu seetantal mi ngi fi rek ba noppi ñu taxaw ci seetantal ko moom alquran daanaka li ñuy soxla ci suñu dund ci suñu léppi mbir rek yàlla subhanahu wa taala def na ko ci biir alquran moomu. seetlu googu nag dana tax ñu gën a am kóolute ci ne alquran jii daal waxe yàlla la subhanahu wa taala ndax doomu aadama munta wax lu mel ne alquran ni muy waxee doomu aadama amul maanaam ci xam-xam ak ci kattan ak ci mën-mënam ci tëral wax ju mel ne alquran déedéet mënut a nekk su fekkente ni seetantal na alquran bu baax xool ni mu tëddee. loolu bokk na ci jubluwaay yi nga xamante ne moo tax ñu taamu alquran ci jataay ajjuma yi di ko waxtaane dañuy jël benn saar léeg-léeg wala ñu jël benn ayatul quran wala lenn ci ay nettali yoo xamante ne xew-xew yoo xamante ne suñu borom da ko nettali ci alquran ñu taxaw ci jànget ko xool lan lañ ci mën a jëlee comme ay leçon. mu mel ne fàttali googu ak seetantal googu ñuy def ci alquran dañuy dolli ci loo xamante ne lu baree bari la loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ne moo tax suñu borom ni moo tax mu wàcce alquran kitaabun ansalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkaru ulul albaab afalaa yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kasiira maanaam alquran ci boppam suñu borom subhaanahu wa taala dafa digal doomu aadama digal nit ñi ngir ñu seetantal ko bu fekkente ne mën naa nekk ci ne jumtuwaay yi nga xamante ne bi moom lay laaj ci wàllu xam-xam ak ci am njàng dajana ci nit ki mu seetantal ko loolu saa bu ko nit ki defee ànd ci akuk coobarew akuk góorgóorlu comme ni ko Serigne Touba di waxee léeg-léeg ku tedd ki Cheikhul Khadim kon nit ki day àgg ci li nga xamante ne mooy meññet yi nekk ci ginnaaw seetlu alquran jooju ci jariñu gim ciy jariñu ci ay xam-xam yu bari yoo xamante ne yàlla dëxëñ ni ko ci biir alquran karim suñ jotaay bi nga xamante ne nag maanaam mooy jotaay bii ñu war a def tey day jëm ci saar wi gën a màgg ci alquran muy suratul fatiha suratul fatiha nag mbokk yi mooy ummul kitab mooy ndeyu téere bi ndax moom moo jiitu beneen bi ci des tamit mooy moom moo ëmb lépp loo xamante ne mi ngi nekk ci biir alquran dafa ñëw nekk comme introduction boo xamante ne dafay introduire téere bi di alquran nga xam ne lépp lu nekk ci alquran rek boo ko seetloo yàlla junju na ko ci biir fatihatul kitab moo tax yonante bi tuddee ko ummul quran tuddee ko itam ummul kitab tuddee ko itam fatihatul kitab ndax moom moo tijji téere bi
muy saar woo xamante ne saaru màgg la ndax moo gën a màgg ci saari alquran yépp di asabul masaani di juróom-ñaari aaya yi nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala jox yonente bi alayhi salatu wasalaam ci benn ci tafsiru salaf ndax ñeneen ci ñoom wax nañ ne mooy asabul tiwaal mooy juróom-ñaari saar yi nga xamante ne yu gudd yi la comme niñ ko jële ci lenn ci ñoom ci ne mooy baqara ali imran nisa maida an'am araf ak yunus ñenn ci ñoom doon wax ne doon boole maanaam li nga xamante ne mooy alfaan ak tawba def ko benn saar muy juróom-ñaari saar yu gudd yi waaye siiw na itam ñëw ci xaddis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fatihatul kitab mooy asabul madani wal quran al asim ëllësi maanaam ndax juróom-ñaar yi nga xamante ne moom la ñuy baamtu ci julli gu nekk di ko jàngaat yàlla subhanahu wa taala jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu feddali ko ndax màgg gi màgg mu juróom-ñaari saar yooyu boroom xam-xam yëpp dëppoo ci ne juróom-ñaari aaya yooyu boroom xam-xam yëpp nee na juróom-ñaari aaya la waaye li leen wuutale mooy compte bi wàññi bi ndax ñenn dañ cee boole bismillahi rahmaani rahim ñenn nañu ni bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha bu boobaa nag kon aaya bu mujj bi dañ koy dagg def ko ñaari aaya siraatal lazina an'amta alayhim ñu dagg xayril maxdubi alayhim wala daalin ñu def ko beneen aaya muy ñaar waaye juróom-ñaar la rek waaw ci wàññeen bi la ñuy wuutee waaye ci ne juróom-ñaar la moom mu wutewuñ ci nekk juróom-ñaar itam maanaam junj mi ngi ci jëmm maanaam chiffre bi ci boppam maanaam duñ ci dugg ndax loolu dañuy yóbbu ci leneen te maanaam loolu daanaka nekkul jubluwaay bi nga xamante ne moom lañ bëgg a jël ci jataay bi bu ko defee kon duñ jëmale mbir mi ci ay cote ak ay chiffre déedéet ndax loolu dañuy yóbbu ci réer rek waaye juróom-ñaari aaya yooyu day aaya yoo xamante ne yu màgg lañu su fekkente ne das koo seetlu dañuy gis ni nga xamante ne bii noonu la saar wi tëddee dafa nekk lu doy waar mbokk yi ndax daa tàmbalee dugg ci turu yàlla wala ci tudd yàlla ci bismillahi rahmaani rahim foofu la tàmbalee dugg muy ci tudd yàlla ndax boo nee bismillah nekkul ne ci turu yàlla waaye mu ngi ne ci tudd yàlla comme ni ko benn borom xam waxee dafa wax ne ismu li muy tekki fa mooy a tasmiya ismu la mais masdar lañ ci nam mooy ci tudd yàlla laay tàmbalee damay tudd yàlla tàmbali nga jiital nag turu yàlla foofu baa bi ñenn ñi ne saida la ñenn ñi dafa lëkkaloog benn feex la boo xamante ne feex la muqaddar la mooy li ngay def loo mën di def rek lu mu mën a doon jërul nga koy tudd jërul nga koy wax dañ la koo jox moom bismillahi rahmaani rahim mu nekk benn règle boo xam ne dafa matale lépp ci lépp looy def moom mën naa ànd ak moom jërul sax ngay tudd lan la boo nee bismillah rek defal li nga bëgg a def bismillah waxal bismillah jëfal mu ànd ak la ngay def nag ànd ak la ngay wax mooy ni kon tudd yàlla def nga jiital turu yàlla ci kaw sa jëf ji ngay waaj a def wala sama tàmbali ci tudd yàlla mooy ittidaa yi wala fi'li wala amali maanaam loolu la saar wi tàmbalee mooy kon tudd yàlla mu jëfandikoo baatu nafsu dilala allah maanaam al uluhiyya lay delluwaat mooy yàlla nekk gi mu nekk kenn ci yelloo ñu jaamu ko wareesul jaamu keneen ku dul moom dong lañ war a jaamu mu jëfandikoo tur woowu itam mooy nday turu yàlla yépp nag mooy jiitu yeneen tur yi toog soog cee topp ñaari tur yi mu ci toftal dina ñëwaat ci kanam itam ñaari melokaan lay doon ñaari melokaan la waaye day dellu ci benn melokaan maanaam ndax rahman rahim la wax tëggin bi da leen di wutale waaye dañuy dellu ci ar-rahma ji nga xamante ne mooy yërmande rek benn bi nekk fa'lan bi siixatil mubaalaxa muy dellu ci yàlla yaatu gu mu yaatu yërmande ci jëmmam ak nu mu malewoo yërmande moom yàlla beneen bi itam di nekk fa'il di maana fa'il liñ ci gën a namm mooy yërmande jooju yërëm jëm ci yërëm jaam ñi loolu dinañ ci ñëw ci kanam ndax da koy baamuwaat ci biir buñ bàyyee bismillahi rahmaani rahim rek dem ci aay bi nga xamante ni moom lañ jëkk a tudd bi yàlla subhanahu wa taala di wax dafa wax ci adduna bi ak lépp lu am waaw ci lépp lu nekk ci univers bi waaye mu wax itam ci yàlla bi nga xamante ne moo amal loolu yépp li am lépp moom ci amam gi lay am ci amam gi lay am ni amalul boppam organisation bi fi nekk ak li fi nekk ci dund ak ni mu tëdd lépp nekkul lu mën a amal boppam ndax lu amul du mën a amal boppam tey tëddin wi mu tëdd munta nekk ni moom moo ko organisé boppam déedéet kon univers bi beneen mbir boo xamante ne bu ko féete kaw la moom moo mën a taxawal lu mel noonu moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin léegi foofu da ngay gis dafa jëfandikoo rabbul alamin muy ki nga xamante ne bii mooy buur di borom mbindeef yëpp di kilifa yi mbindeef yëpp taxaw seen lépp itam waaye bi muy xamle ko kan di ko xamal mbindeef yi daf koo jaarale ci alhamdu muy cant
gi nga xamante ne mooy cant dëgg cant ak reconnaissance ak delloo njukkal kooku moo ko yelloo. kooku mooy kan mu ni kooku mooy yàlla ndax dafa def loo xamante ni dafa mat defin boo xamante ni bii dara mëtati wu ci dara manqué wu ci lépp dafa rafet dafa tàgget mbindeef yi tàggetin boo xamante ne xeetu tàggetin bu rafet la boo xamante ne boo ko seetloo da nga naan alhamdulillah rek da nga naan kooku kon ku mat la ci jëmmam moom yàlla kooku ku mat la ci xam-xamam kooku ku xereñ la ku mat la ci ay jëfam comme ni ko sëriñ bi jàngale ci taw sixaat kon moom bi muy xamle daf koo jaarale ci alhamdu muy cant mu jaarale ko foofu nag ni lillahi ñeel na yàlla nag yàlla moom xeeti cant yépp bu ñuy wax cant dëgg cant daal yàllaa ko moom moo ko jagoo bu ko defee yàlla moomu mooy rabbil alamin itam mooy kilifa yi mbindeef yépp waxul alam waaye alamin la wax ndax alamun mooy lépp lu dul yàlla mbindeef yépp boo leen boole woon alamun lañ leen di tuddee boo leen tàqalee nag def leen ay catégorie benn catégorie bu ci nekk alam lañ lay tuddee baatub alam boobu pluriel la boo xamante ne amul singulier alam pluriel la bu amul singulier yàlla jëfandikoo ko nag mooy ni lépp loo xamante ne lu mën a am ak façon xeeti mbindee fi am yëpp ak génération yi jàlloon yi war a ñëw ñoom ñëpp yàllaay seen kilifa kon moom moo tàgget loolu yëpp yàllaa ko tàgget tegal noonu tàgget googu mu ko tàgget nag ci ni mu tëddee ak seen dundin ak seen nekkin war na leen a xamal ci ñu xam ne am na buur ak boroom boo xamante ni moo taxaw seeni mbir ba mu mën a mel ni mu war a mel ndax kenn ci ñun mënut a melal noonu boppam kenn ku nekk ci ñun buy ñëw ci jamono du indi dara du man dara kon li fi nekk da ko fee fekk kon loolu li muy tekki mooy am na koo xamante ni moo nu jiitu defar ko waajal ko ba noppi ñun ñuy soog a ñëw kooku moo tax yàlla jëfandikoo rab bi nga xamante ne ci at tarbiya lay jógee itam muy taxawu gim ñuy taxaw toppatoo gim ñuy toppatoo ak yore gi muy yore suñuy mbir di ko doxal ci lépp yàlla jëfandikoo loolu kon day nekk benn tegtal benn dalil boo xam ne Fatiha dafa ñëw tàmbali dugg ci xamal mbindeef yi ni leen am ngeen boroom am ngeen buur boo xamante ni moo leen sàkk moo leen tàggat moo leen amal moo yor seen mbir yépp di ko doxal kooku nag mooy Allahu mooy yàlla ji nga xamante ni bii moom ngeen war a dellu ci moom di ko jaamu nangul ko déggal ko toroxlul ko itam kon mu tàmbalee ci sàkk gi ak amal gi jóge foofu nag tëb nag daal di dem ci jeexital gi nag ni maliki yawmi diin dafa commencé ci commencement dem ci jeexital maanaam termination wala ci mujj gi rek njeexital gi mooy yawmu diin rabbil alamin mooy sàkk gi mooy amal gi jiitu gim ñu jiitu moom yàlla ci defaral ñu lépp tàggatal ñu lépp moom yàlla ngir ñu mën a ñëw dund ginnaaw loolu nag am na fu dund gi yem léegi loolu nag am na lu bari lu ñu ci yàlla di xamal ci li nekk ci diggante boobu li nekk ci diggante bi mooy lan mooy dunduk àdduna ak nekkinu àdduna am na lu ko waral léegi loolu nag beneen tolluwaay la loolu beneen tolluwaay la kon léegi da ngay gis ne bi mu jógee ci alhamdulillahi rabbil alamin rek ñëw ci maliki yawmi diin da ngay gis ci diggante boobu suñ borom bi subhanahu wa taala am lu mu fi indi ci melokaanam moom indi ñaari tur comme niñ ko junjee woon ci bismillahi rahmaani rahim rek dafa indi ñaari tur yoo xamante ne tur yu màgg lañ ci ay turam bim ñuy wax kan mooy rabbul alamin mooy kan mooy ki nga xamante ne moom moo tàggat adduna bi moom mooy kilifa yi jaam ñi lépp lu ñu am moom moo leen ko defal kan mooy kooku bi ko yàlla bëggee xamle daf ñu koo xamle ci ñaari tur mu mel ni ñaari tur yooyu itam mooy jëmmal rapport bi nekk diggante buur boobu diggante borom boobu diggante kilifa googu ak li nga xamante ne mooy mbindeefam yi nga xamante ne moom moo leen sàkk ci loolu lay jëflante ak ñoom moom yàlla waaye mu mel ni itam li ko séq li nga xamante ne ñoo ko séq mooy alhamdulillahi rabbil alamin di sàkk mbindeef yi ak maliki yawmi diin muy dajale gim leen di dajale bis penc ngir fay leen mu mel ni itam ñaari tur la yoo xamante ne benn bu ci nekk am na bu mu gën a jige ci ñaari yooyu bi ci njëkk mooy arrahman arrahim la wax arrahmanir rahim la wax niñ ko waxoon ci basmala bi rek mooy ne kon kooku nga xamante ni mooy kilifa yi mbindeef yi di ki leen sàkk moom leen te di tàggat ak di doxal seen léppi mbir kooku mooy arrahman
mooy ki meloo melokaanu yërmande di melokaan woo xamante ne wu yaatu la mooy sixatu faalaat bi nga xamante ne ci lim gën a jëm mooy melokaanu jëmm lu yàlla melowoo naka jekk la yërmande lu yàlla melowoo naka jekk la yërmande bu yaatu sax laata muy sàkk sax mbindeef yi fekkoon na moom mu melokaanu yërmande woo mu amee ko waaye ginnaaw bi mu sàkkee mbindeef yi nag ba pare amaat leneen loo xamante ne jëf la di melokaan woo xamante ne wu jëm ci côté jëfam la bu njëkk bi di alraxmaan jëm ci côté jëmm ja di melokaan woo xamante ne sifa asaliya lañ koy tudde sifa satiya muy melokaan woo xamante ne wu sax la ci moom naka jekk waca topp nag di arrahim di faayil bi nga xamante ne faayil la gën a jege nga xamante ne ci liñ jëm mooy jëf yërmande mooy yërëm ay jaamam ginnaaw bi mu leen sàkkee kon mu jox boppam ñaari melokaan mooy naka jekk dafa melowoo yërmande laata sax muy sàkk mbindeef yi waaye bi mu leen sàkkee nag ba pare ci yërmande dong lay jëflanteeg moom kon bu nee rabbil alamin nga ne lu tax mu sàkk mbindeef yi yàlla la dalal sa xel ci ne la lenn taxul ma sàkk leen dul yërëm leen li ma waxoon ne illa man rahima rabbuk wa li saalika xalaxakum mooy yàlla yërëm jaamam ñi moo tax mu sàkk leen kon ci yërmande lay jëflanteeg ñun ndax xam na sunu ñàkk doole ak doyadig doomu aadama ba fu ñu toll dañuy aajowoo yërmande moom yàlla subhanahu wa taala waaye boo gisee itam bi mu waxee arrahman mu jege rabbul alamin arrahim jege maliki yawmi diin ñenn ñi dañuy wax ne rahman mooy melokaan wu yaatu wi nga xamante ne jaam ñëpp dañ ciy dugg ndax lépp lu yàlla sàkk rek yërëm na la defal na la xéwalam defal na la yërmandeem waaye rahim nag mu mel ni mooy melokaanu yërmande wi nga xamante ni moom la jagleel gaa yi ëllëg mu yow mu diin bis bi nga xamante ne ci lay fay di bis bi nga xamante ni ci la ñëpp di aajowoo yërmande borom bi subhanahu wa taala kon digg doomu gi nga xamante ne arrahmaani rahim digg doomu na ko ak rabbil alamin maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin am na lu am solo la ci nekk soo comprendre rabbul alamin comprendre yow mu diin doo mën a comprendre dund maanaam njariñu dund gi ñuy dund ñun doomu aadama yi kon fokk nit ki loolu jiitu ci moom leer ci moom ci xam ne nekk gi mu fiy nekk xereñ gi mu xereñ weesu na ci nit man koo sàkk wala mu koy amal déedéet ni mu nekkee itam ni mu tëddee itam xel mu mat munta gëm ne lu amal boppam la kon am na ku ko amal moom doomu aadama ak yi am yëpp kon bu nit ki xoolee ci loolu jàngat ko war naa posé wu ni kon pourquoi lan moo tax loolu am mooy lan moo tax lii fi nekk fi dund giñ fiy dund ñu ko fiy dund kon lan la loolu moo la yóbbu ci maliki yow mi diin boo comprendreul yow mu diin doo mën a comprendre loolu bu ko defee kon nekkin bi fii du mën a normal du mën a jaar ci yoon kon ñaar yooyu ko séq nit ki faw mu xam ko ngir mën a xam dundinu àdduna bi lan moo ko waral fan la tàmbalee fan la jëm ak man koo dundin woo xamante ni wu mucc ayib lay doon kon mbokk yi day mel ne foofu la ñuy tegg tànk rek taxaw fi incha allahu rabbi bu ñu dellu see àjjuma ak jàmm daat koy wéyale waaye mu nekk njànget moo xamante ne si nii wax naa ko léegi ci benn ayatul quran ci bi may ubbi jataay bi muy afala yatadabbaruna al quran maanaam seetantal gi rek lañ ci jublu waaw seetantal gi rek boo xoolee liñ fi wax gàtt na naam waaye lamboo na njariñ yoo xamante ne lamboo na ay secret yu bari yoo xamante ne buñ seetantalee rek dañ koy daal di gis buñ ko lambee dañ koy daal di daj ca buñ ko xoolee dañ koy fekk ci alquran kon muy lu am solo mbokk yi xam naa fii la ñuy taxaw ak yéen ba ajjuma ak jàmm incha allah ñu wéyal ci Nourou Darayni ci plateforme yëpp nag ñi nga xamante ne ñu ngi koy topp rawatina ñi nga xamante ne dañuy topp Nourou Darayni itam ci YouTube bi ñoom tamit dañ leen di sant saa su nekk di leen gërëm ndax gis nañ abonnement yi ak j'aime yeeg partage yeeg yëpp ñu ngi leen ciy jaajëfal ndax yaatal waxtaanu diine mooy yaatal diine te yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ne dee leen yaatal dee leen ma jàppale ci sama woote bi donte ne benn aaya la boo xam ne dañ koy jàllale nit ñi mën koo xam wala benn xadis sax boo xamante ne dañ koy leeral nit ñi mën koo xam kon yow mi diglu jataay jël jataay boobee di jataayu diine nga jàllale ko mu jàll fa sori yow de bokk nga ci ñuy jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wooteem boobu yow mi seetaan waxtaan mi ci YouTube bi itam partagé ko mu jàll ci mboolem mbokk taalibe bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngaa bëgg njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaatu kon ñu ngi leen di jaajëfal foofu di leen bàyyeek ki nga xamante ne moo tax ngeen koy def moo tax it ngeen di toog di jël seen temps di ko ci def muy borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu leen fayal ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp fii la ñuy taxaw ni ba àjjuma ak jàmm ci beneen jotaay settantal alquran. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.